le ministre de la monsieur communication Sall. démb laa koy doog a xam parce que je n'ai ñii dama leen faalewul sax je fais mon métier bi may décider ne damay je serai journaliste ñoom kenn xëyeeku ci musuma jëli carte de presse je ne suis jamais allé chercher une carte de presse. mais Ibou, donc tu n'es pas en règle. je m'en fiche xam nga man lan moo tax ma nekk journaliste. am na benn l'entraîneur de Liverpool dafa ne les gens qui disent le football c'est pas une question de vie ou de mort ça va bien au-delà de ça. Pour moi le journalisme c'est pas une question de vie ou de mort ça va au-delà de ça bi may décider nekk journaliste tàgguwuma kenn je ne suis pas diplômé man dugguma CESTI. J'ai décidé d'être journaliste pour moi-même gisuma kuy wàcc ci àddina ba ma koy tere nekk je refuse xam nga j'ai écrit 7 bouquins wëral journalistes yi dans ce pays qui ont écrit 7 bouquins titres yi ma créé ak yooyu sax man mënuma la wax ñaata c'est un vrai cimetière. Tract ici frasque ici. yooyu journaux yooyu yëpp. waaw su ma gisee ñu bëgg ma jaaxal ma tëj ko parce que je pense que le journalisme c'est d'abord un idéal de vie. da ngay ne man lii mooy sama affaire man mënoo ma wax lu fees sama bët parce que je suis journaliste ñun ñii ñoo tooñ suñu bopp ñoo may ku ciy dugg ba ciy wax. est-ce que réew mi moo neex réew maa tey dëgg lañ nekkati kii mooy Ibou Fall borom ITV nga xam ne télé bi su nekk boo télé Mamadou Ibra Kane bi waaw nga xam ne jàppal na fi tànk Zamadou Ba façon bu ne ngemb na ko def na ko fi diabolisé na fenn na fi def na lu ne ci mag mu bejjaaw ngir gone gi falu yàlla suñu borom njuuy ko léegi nag xol bu tàng lay waxee lii mu wax na c'est très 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 grave c'est une situation délicate parce que la profession de journaliste exige normalement un minimum de qualification ou d'accréditation surtout pour nag ñu mën a garantir lii di l'éthique et le professionnalisme dans le métier bi mu waxee lii ci laay doog a wax ne non bettuma nag li mu doon wax bi mu fi taxawee naan ay golo lañ fal di traiter Sénégalais de n'importe quoi quand il parle il chasse les Sénégalais il nous traite de mbaam il nous traite de cancres il nous traite de mal civilisés maanaam façon bu ne lay wax Sénégalais yi jàkkaarloog ñoom te moom dara fekk ko ci je pense que li Aïssata Tall Sall doon wax naan ñenn ñi dugal leen kaso seen sécurité ci la nekk ku mel ne Ibou Fall mii moo tax muy wax je pense que moom jël ko yenn yóbbu kaso dafa jot sëkk ndax sécurité am da ciy dépendre li ma dégg mu koy wax Sénégalais yi dana mës a génn gone jàpp ko duma ko certaines personnes peuvent se revendiquer journalistes sans savoir avoir les diplômes ou les cartes de presse cartes professionnelles qui sont nécessaires moom mu sañ a taxaw ci kilifa kuy wane na réewum état de droit lañ nekk di ko waxtaan naan dañoo vandaliser les institutions dañoo salfaañe droit ak règlement ak loi tey moom moo taxaw fii ne amul carte amul diplôme te day exercer bu métier journaliste te kenn du ko teree exercer en plus vraiment avec l'émergence des réseaux sociaux qui permettent à chacun de produire du contenu mënoon nga ubbi sa TikTok comme ñun duñu journaliste amuñu carte de presse pourtant ñi ngi wax mënoon nga def comme Mame Ndiaye Savon wala nga def comme Fouta Tampi yor sa caméra lu ne nga wax ko lu ne nga dugg ci wax ko kenn duna la déet mais kantaa dem ba ci télévision foo xam ne si day am ay subvention am ñu mérité am ay carte presse jàng journaliste mérité yor place bi nga toog man pour man le fautif mooy ki nga xam ne moo la recruter en tant que journaliste te amoo carte amoo diplôme sa ñàkk carte ak sa ñàkk diplôme nag man duma la damay jàpp nag dangaa nulaaroon parce que nit dina am ay ambition ay objectif te du ci xam dara du mën a jàng ba am ci diplôme du mën a fexe ba am ci carte professionnelle nulaar moo tax amoo ci benn diplôme nga siisu ne samay morom comme donte jàll na man jàllu ba dinaa exercer comme ñoom te kenn du ci mën dara état bi nag moo war a jël ay responsables parce que si vous refusez de vous conformer aux règles vraiment cela peut poser des problèmes pour la crédibilité de la profession
muy journalisme taachal nga ko yow yaay tâche bu ñuul bi nekk ci digg soow mi fii ni ndaxte tamit bu état waree jëlul ay responsabilités ça veut dire que ñu ngi bàyyi lu garaaw muy jàll maanaam ku mu neex exercer métier bu la neex saa nga am te benn qualification le respect des lois qui régissent dañ ko war a exiger surtout ce genre nga xam ne yéen maa tey dong ngeen di doxee nañ vérifier waat télévision yi dañ tëj yu ko amul licence dañ ko tëj ku nekk du woote woo journalisme dem ci télévision en tant que journaliste ñu lay fay en tant que journaliste na fekk nga am diplôme bi ak carte professionnelle bi nañ vérifier waat les règles légales consulter les lois et les règlements locaux concernant l'exercice du métier de journalisme voilà nañ ko xoolaat dëkk bii y a des sanctions pour ceux qui exercent sans autorisation ñu ko wax usurpation d'identité wala usurpation de fonction bu fekkee ne dafa nekk di usurper une fonction nañ ko daan moom buñ ko tëjoon 50 ans kenn du génn jooy ndax baaxul guddi baaxul bëccëg moom paa beeg boppam bu rëy bi tey nag ministre bi gis naa ko mu lay tendance di la kii naan faalewu ci kenn lijjantiwu leen ci yéen ñi na ngeen def un dialogue constructif te bañ cee xaar arma sàmba bañ cee te ngeen gëmmu dóor si possible engager des discussions avec des personnes pour comprendre lan mooy problème mu journaliste yeeg lan moo tax mu ñoo nekk en règle bu ñu xamee li war a tax ñu nekk en règle ñu yombal li tax ñu war a nekk en règle ñu fexe ba ñëpp nekk en règle ñu war nekk en règle ñi ci war a engager ay journalistes ñu engager leen avec li nga xam ne si moom mooy ay contrat yu ñu dem viser ay CDI je pense minimum 2 ou 3 chaque maison de presse ay CDD ak seeni prestation bu ko defee ñu mën a bénéficier wu ci subvention yi état di def ci ñoom di leen jàppale aide de la presse ak ñoom seen ñii nga xam ne amuñ ci profession muy ñoom Kankri rek ñoom Bah Diakhaté Ahmed Ndoye ñoom Ibou Fall ñu ñàkk jom ñi ñu raxas leen bale leen ban set wecc wax télévision yi képp ku ci jël kenn ci ñoom te amuti diplôme dana la dag ay daan yi nga koy teg nag nangu licence da ci gën a tuuti ndax li ñuy def nii day yàq ab askan information dafa sacré l'information dafa nekk loo xam si kenn waru ko foofu kenn waru ko nekk di ko manipuler man nag Ibou Fall mii dinaa ko porter plainte ndax pendant tout ce temps mi ngi jàkkaarloog suñu papa ak suñu yaay ak suñu doom yi di leen wax ni journaliste la di wax nit ñi di ko gëm et cetera alors que amul profession bi amul xam-xam bi primo secondo amul carte bi koy war a tax mu mën a toog na déj ci télé naan day wax quoi que ce soit en tant que journaliste et je pense que cette personne de Ibou Fall présente un danger pour la profession. Il diffuse tout le temps tous les jours di wax des choses des informations trompeuses man nag lii ma def moom ñun ñoo ko war a def mais moom moo ko defal boppam c'est lui-même qui a informé les institutions ak les associations de journalistes pour que ne leen moom du journaliste te day wax en tant que journaliste par force kon dañ teg jël daan yi ñu ko war a daan ñu teg ko ñu redressé ko ba mu xam ne réew mii du réewu maa tey waaw te nag journalistes yi nañ ñu dimbali profiter de cette opportunité de ce gouvernement de cette stabilité pour joxaat seen bopp crédibilité pour rappeler publiquement l'importance des standards dans le métier de journaliste wax dëgg fa yàlla jot na ngeen wan ñu carrément ne ñun am na lu leen di doyee wax dëgg fa yàlla jot na ngeen amaat crédibilité te mooy lan ngeen raxas seen ki télé yi seen maison de presse yi teg ay émissions yu am solo teg ay journalistes yu am qualification di invité ay nit yu wax ci économie ci pêche yu am xam-xam en tout cas lii mooy l'urgence lii mooy li nga xam ne si moom ngeen war a def tout de suite pour nekk en phase avec les Sénégalais parce que ñun lijjantituñ leen faaleetuñ leen donte ñi ci am crédibilité am carte de presse am diplôme yi sax lañ seetaanatul ndax doylootuñu seeni information waxuma la ak nag Ibou Fall mu ñàkk jom ak boppam bu rëy bii nga xam ne nee na ci loolu amu ci benn ci ñoom du diplôme du carte de presse pas bu ñàkk jom nga nag waroon ngaa ruus a toog say njaboot di la seetaan nga naan dama maa tay toog di rek journaliste te aw ma carte aw ma diplôme yaa bon